bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttali dañu koy tënk ci ab laaj bokk yi dafa am ñu bari ñuy laajte ba xam lislaam daa amul lu dul lu metti waaw walla déet walla alxuraan daa amul lenn lu dul lu metti rek waaw walla déet tontu la mooy axakay daa am lu metti am lu neex lool loo xam ne ku ko xam doo ko mën a ñàkk te boo xamee ne mënoo ko ñàkk da nga ko wuti dañuy wax ne aaya yu metti rek lañ ñuy wax yoo xam ne day mbugal nit ki di ko tegum nattu ci àdduna ba ba muy faatu mu topp ko ba ba mu koy yóbbu ci kër ga kenn bëggut a dem muy yu metti yu daje nañ xam ne nag ni alxuraan di waxe lu neex ci ab nopp bokkut ak ni ko suñu jamono di waxe suñu jamono nit ñuy bégale nit ñi la ca ëpp seen njariñul boppay tax ñu seet fu mu gën a yombe seet fu mu gën a neexe ñu dàkk foofa léegi-léeg nga dégg ku wax ba noppi ñu ne ko yow fi nga xasan rek fi nga bokk rek mooy xasan lu mel nii lañ bëgg di dégg waxtaan wi neex na waxtaan wi neex na ak baax na nag du benn bokk yi suñu boroom ñi muy bégal mënees na cee tudd ñaari kuréel lu bari la mooy ahlul istiqaama ak ahlu sabr bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk yàlla dañu xamal ne diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi yaar ñoo ko tënk muy ku def nangam am nangam yàlla bu diglee day fay ak pay day fa bu pay teg ca pegg ba waaye bu teree it day fab yar ba teg ca pegg ba ki def li yàlla digle day tase ak mbégte moomee yàlla di bégal ahlul istiqaama wala ahlul sabr ëpp na loolu dañ ca tànn ñaar yooyu rek waaye su defee la muy tere it yar baa nga fa da koy daal di tàmbalee dal jëm kanam bu tuubul fasaasa am na fi mu wax ci alquran ne gannaaw nit munta dëkk ci dégg luy naqari ciy nopp loolu nag ki muy dal mooy koo xam ne ab xolam daa dee xol bu dee munta dégg lu dul lu neex ciy nopp kese waaye xol buy dund faalewut lu neex ciy nopp waaye luy dugg ca xol ba di ko dàggi muy gën di dund lay gën a soxla am na fi ñu wax ci alquran ne wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun dëgg leen ndax lee ngeen jàkkaar lool mooy aljanna jañ leen daan wax ne leen ku def nangam danga am nangam bokk yi nag lay tax ñu seen aljanna ba mu naan jële ngeen jàkkaar lool dañoo tegu woon ci yoon waaye ku teguwut ci yoon du gis aljanna la ko jiitu mooy inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu mooy suñ demee ba aw nit ne ñu gëm yàlla lañ ilahiyatullah moom bari na ñu ko gëm waaye rububiyatullah moo wutale jullit bi ak ñeneen ñu gëm ne yàlla mooy rab ba noppi ñu teg seen tànk fa ko yàlla teglu baatu wala fi ñuy wax jublang ca istiqama nee na suñ demee ba nga xam ne dig ba agsi na fi ñu bari di tiite malaayika yërmande yi bari dañuy wàcc naan leen bu leen tiit bu leen jàq wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun la ngeen di seen mooy aljanna ja leen yàlla doon wax dëgg mal ngeen ko te du ngeen wàññi ko la ko waral mooy message su bataaxal suñu borom lañ yore nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tastahi anfusukum wa lakum fiha ma taddauna nuzulan min gafurin rahim nuzul
moom la ñuy wax ci suñ jamono hôtel fa ngay toog di xaar ñu woote am na kilifa ko ku mu woo ci réew mi bu fekkee kooku amu fa dal mën nañ ko yóbbu hôtel mu di fa néggandiku woote kilifa ga am na hôtel yooyu nekk ku ñu fa dalal ne la wóor ne danga gis kilifa gi ne la wóor ne danga ko gis waaye am na foofu fu ñu ko fa yóbbu ciw mettit ne la wóor ne danga gis ka nga xam ne mooy àtte itam yal nañu ci Yàlla musal moo tax mu ne wa yonent bi wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha na nga bégal ñi nga xam ne dañoo am pas-pasu gëm yàlla bu dëgër di ko jëfe ci seeni cër ne leen wóor ne ëllëg danañu dem aljanna joo xam ne ndox mi da koy wër fu ne ndox mu sedd mi soxlawuñu ventilateur wala climatiseur waaye ngelaw li mooy indaale ngelawul ndox mu sedd mi te xutuufuha daaniya soxla fa dara doomaan yi ñuy soxla di yónnee ca fañ koy jaayee di peesalu par ay kilo ñu koy mën jënd par ay kees déedéet ci wetu lal bi lay nekk sës ci palanteer bi rek bu nee nii rek dagg ab doom xutuufuha daaniya yàlla ñu ci yàlla boole kon bégal nit ñi bu ko yàllay def moom day am ak njëkk waaye ji day am istiqaama jublang pas-pas bu dëgër sax ca dak kenn du ko ca mën a jële ñaareel bi it ñu xam ne yàlla wax na ci alquran ay barab yu wutaay mën nañ caa tànn fu muy waxe ne yow yonent bi aleyka salaatu wassalaam bu gaa yi ne ñoom jibril mi ñu leen di wax naan jibril bëggatuñ koo dégg nañ xam ne jibril ñëwul noonu rek di ñëw rek waaye ci ndigal lay ñëw te lim lay jox lu leer la lu na defal rek ca suñu borom la jóge ku ko def na nga ko dig ne bu ëllëgee dana bég te li jibril di indi lépp mbégum jullit yi leen doon bu ëllëgee su fekkee jaar nañ ci mu leen sant qul man kaana aduwan li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil muminin daal ko ne yow yonent bi alayka salaatu wassalaam it dama la yónni ci nit ñi ngay wax dëgg di dox dëgg nekk bashir képp koo xam ne topp na la boo geesoo muy ñëw di dox jéego yu dëgër nee ko yow kat aljanna nga jëm ëllëg waxoon na ko ab lim tudd nañ ci fukki nit yoo xam ne al-asharatul mubashshara lañ leen tudde nit ñi moom yonent bi ne leen yow yéen diw ci aljanna la jëm diw aljanna la jëm diw aljanna la jëm fekk boobu ñu ngi dund ak moom la ko waral moo dañoo teg seen tànk fañ ko war a teg waxu ko rek ngir lu leen neex waaye kenn ku ci nekk bu ñu la waxee fa mu jaar ak lam def da ngay xam ne yàlla amut ak lenn kum séq lenn ci bu defee da ngaa war a def nangam waaye da ngay xam ne yàlla moo leen ko baaxee waaye yeyoo nañ ko nag ndax góorgóorlu nañ waaye bu ahlul istiqaama jàllee ci ab tënk ñi nga xam ne yàlla da leen di bégal it mooy ahlu sabr nga xam ne yàlla mën na leen tegum nattu ñu dëkk di tiit ci loo xam ne xamuñu lu mu doon dañ koy dégg rek waaye mën nañ lu ñu am ci alal mu yàqu ci seeni loxo bu ñu bayee du nangu kuñ jaxasool ci xaritoo wala ci mbokk ba yaakaar ne dafay nekk ak ñun ñu jëlee ko fi nee na su boobaa nag képp ku dugg ci daayirab ahlu sabr yow yonent bi aleyka salaatu wasalaam sañ nga koo bégal ne ko ëllëg dana baax wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu'i wa naqsin min alamwali wal anfusi walthamarat wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun waaye yàlla it bégal na ñoo xam ne dañu fee nekk ba jóge fi bàyyi ko fi ci anam gu yéeme seeni bokk bëgg a jaaxle
ndax lu ko fi jar yonent bi ne rafet leen ci ñoom njort bég leen ndax ñoom ci mbégte lañ nekk ndax leen yàlla joxoon tàmbali nañ caa gis loo xam ne tàmbali na te du dakk ba ñuy àtte woo nit ñi te fa ñuy jëm moo leen di gënal fi ñu jóge woon ba faaw farihina bima ataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bi min xalfihim yastabshiruna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiu ajra almuminin allazina stajabu lillahi wa rasul waaye biñ ko laajee yow la ka nit dana leen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana leen moom mooy rasulullah ñu ne ko loolu bañ ko gëjee dégg ak léegi ëpp na juróom-benn téeméeri at mooy diggante bi ci lu ngeen nekkoon ñu ne xanaa ca la kooku doon woote rek mu ne lu fu ngeen ko teg ñu ne ko boobaak léegi dañoo gis ku koy wax yàlla daal di koy tontu ne ko ne leen ya ahlal kitab qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma jaana min bashirin wala nasir jamono ba ngeen demee ba naan xanaa yàlla dañoo fàtte ba mu gëjee yónnee ku naan lii ku ko def dem aljana lii ku ko def dem feneen kenn xamul kañ la waaye nag léegi mu ne leen faqad jaakum bashirun wa nazir léegi ki ngeen toog di wax ak moom bashir la nazir la la ñoo ngi doon wax lay wax te li muy wax moo gën a mat sëkk moo gën a mat fuuf la ñoo ngi doon wax moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it mas naa bégal Xadija ne ko coono yi ngay coon yépp fa nga jëme koy gën daal di xool néegub Xadija ba na meloon ci jamono yooya néeg boo xam ne dañoo dagg jàmbu suukar gattaxu jàmbu suukar lañ dagg sàkkat ko sosam ko ba mu fatt taraj ñu teg ko ci kaw téeg li def ca ban ca kaw nga xam ne boo duggee day mel ni ba lefanaas wërale war ko sàkkat yooyee gannaaw bu ñu ko defee ban mu rafet lool ñu di ko yéem mu ne ko yàlla waajal na néeg boo xam ne amuti bant amut ay jën amut téeg lii nga xam ne léeg-léeg mu senn léeg-léeg du senn ñu taf ko mu yam fa waaye mën naa dem sax bañ xoobee ko wurus doo fa dégg coow da ji wiij joo xam ne yoo xam fu ñu bàyyi ko waaye doo fa gis benn muskila niñ ko tekkee mooy luy xasan ci biirum nit ki xam nga lay xasan ci biirum nit baram mënu caa dem loolu lañ tuddee muskila mu ne ko muskila amu fa yàlla na yàlla musal ci muskila ne ko ci gàttal néeg ba ngay am ëllëg nopp musta dégg néeg bu ni mel waaye xel musu koo xalaat waxuma la bët di ca tege loolu nag la ko mooy Xadija tamit jigéen loolu wax ñu ne te diw jigéen la moo jëkk nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko yàlla yónnee woon waaye taxawu ko it ci jamono bu mu nekkee ci ay coono yu metti yurut dara ci sayir mënut dara kenn bëggutu jëflanteeg moom kenn bëggutu jaxasoo ko moo tax ba muy waxtaan bis ci ëttam ba naan di wax ci Xadija ay qualité ay melokaan kenn ci soxnaam yi nga dëkkoon ak moom ne ko saa su ne nga dañuy wax ci koo xam ne ay yaxam funux na bu yàgg mu ne bu ay yaxam funuxee itam de ba ma kenn nanguwut a fat moom ma fatoon ba kenn bëggutu jëflanteeg man moo jëflante woon ak man ba ma ñëpp xañee ma doon jox kon moom itam soxnaa ma woon dëkkaaleel la woon waaye bëgg lu ko neex képp taxut ak mu dikku dig lu nekk waaye la tax mu dikk ko ndigalu yàlla la ci am ndax daa jëf lu wér moo tax ñi ne nit ñi ku leen yee lañ gën a soxla ci ku leen waar wax nañ dëgg yonent bi mas na yónni Muaaz ak Abu Musa al-Ash'ari ne leen su ngeen demee dee leen yeete te wàññi waaraate bi ci yonent yi la yemoon di wër dëkk yi fuñ dem di leen waar suñ nangoo baax na suñ nanguwul ñu des fa ba ñu nangu léegi dee leen yee nit ñi ca nañ mën a dégg fa seen dégg toll di leen xamal ne ëllëg ku def lu baax dem aljanna ñam ko la xam nañ janna lu mu doon tekki ndax réew moo xam ne mi lépp ak tàkk la wow comme léeg-léeg mu tegale juróomi at du taw ay ndox lay wis
ña daan dem fa muy tawee ñax maag gàncax gaag meññal maag lépp nekk fa loolu mu tuddoon janna fu naat kon ñañ ko doon waxal am na ci ñu xamoon lan mooy janna jannatun tajri min tahtiha al anhar waaye dañ ko daal di nangu fa saasa xam ne lii muy wax lu am la am na fi barab ñun ñoo ko amul waaye am na ñeneen ñu ko am moo tax dana leen woon yassira wala tu'assira di leen yeete kenn ku nekk nga fexe ba mu di la déglu ngay wax ak moom te bañ rek di leen waar kese ñi di dégg ñi duñ déglu da ngay fexe ba ñi nga xam ne bëgguñoo déglu lu naqari di ko dégg tam dëppoo ak yàlla nee na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu wóor leen ne ak pay nga ñëw ëllëg bokk yi nag loolu suñ ko dee wax danañ ci ñaanal seen soxna soo xam ne bu du bis ni tayit bis ni suba la woon ajjuma la wala gaaw wala alxames génnu ñetti fan yi ci la fi bàyyi ko woon suñ la bindalee soo jàngee liñ bind ci ak dundam da ngay xam ne jigéen ju baax nga noonu koo xam ne nett nañ fi ku baax ku nekk ci suñ jamono waaye nag foofu la rewe ñu bari wax nañ ne ci mbind miñ bind ci moom ne fii la jaar at yu néew ci la mokkal alxuraan ñu may ko boroom kër ba mu demee ci kër boroom këram du gonee ne woon ci biir kër gi la tàmbalee jàngal alxuraan bareen ji am na lu ëpp juróom-ñetti fukki at gisees na ko ci gisukaay yi ñu ne ko mag nga léegi kañ nga retraité mu ne xalaatuma ko xanaa ba may dee rek kooku nag bokk yi mat naa waxtaane ñu di ko xaaja Mariama Ñas demoon na ba am turu xaadimatul quraan te tuddewu ko boppam ñeneen ñoo ko tuddee ñoo xam ne xool nañ ay jaar-jaaram ak fa ay moroomam jaar ña tolloo woon ak moom ci ay jamono yañ bëggoon ak yañ doon def mu am istiqaama way deng ci jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ba juróom-ñeent fukki at yu yées tuuti la dund bàyyi fi ay kaang yu ne gàññ ak i fóori kon bokk yi bu fi nit faatu mukk ñuy seet li neex ay bokkam rek ñu di ko wax waaye lam nekke woon suñ ko mënta nettali nañ noppi te bañ a sos histoire waaye di wax lu neex ci ay nopp kese am na fu muy yem ma fàttali ne ni ko suñu borom di waxee fi mu ko teg yow yonent bi bashir fulaan ak fulaan bokkut ak ñun nañ ko déggee ñun dañuy seet loo xam ne bu ñu ko waxee ci kilifa ak diw mu neex ko lool mu mën ko jox alal ju nekk kepp waaye bu ñu ñëwoon ci kilifa ga mu wax ndax kilifa ga am na ñu ko xam am na ñu ko xamul waaye dañuy wàcce ba mu tolloog suñu jamono ñi nga xam ne xamees na leen guddi xam leen bëccëg loolu nag ab layoob mett lay indi ëllëg ndax yàlla rek moo sañee diggée ne ëllëg na diw dana am nangam moo ko sañ te ñam ko waxoon ci ñoom gëmoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu inna fatahna laka fathan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza teewut lam ko wax mooy bis ni ki tey dara toppatu la dara donte ci suñu dégg ñun rek la waaye ab yonent dara musu ko topp ndax ab yonent maasum lay nekk du xam def leneen lu dul ndigalul suñu borom waaye ñun lay misaal ci ne ku bëgg ñu ne ëllëg ma nga barab sàngam ñoot rafet ca na tànkam fa ko yonent bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam teewutoon yonent bi di jullee ba tànk yi neew ku dem ci burdatul madih yéemut ci di julli kese ba tànk yi neew yi waaye ak ñàkk daana ko dab gu metti ba du am lum jëfandikoo ba mën a taxaw julli sax far wa shadda min shaghabin ahsha'uhu wa tawa tahta alhijarati kashhan wa rawadathu aljibalu shummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami doj yi naa ko te nga ñëw sa puur sa xaalis joo ñu ndax nga am loo lekk jaay ñu ndax nga am loo lekk mun a jomb naa ko ku yàlla tànn ba ne ko yowee rasulullah jomb na di jaayante ko jënd ci yu ni demee léppay jàll
waaye bokk yi tey ñaata ñooy wéy ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di berndel nit ñi kon faw bala mu ne nux ne war kon léegi wax ju neex ci nopp kese di jaar di jàll amul njëriñ waaye nañ leen yee bañ xàmmee fi ñu war a teg seen tànk ak fi ñu ko war a teg yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin